aleykum sama soppi cuisine ne daal mu ngi ñëwaat di leen nuyu di leen gërëm di leen sant di leen ziar su weeru koor gi sell gi ma indil leen encore tey benn sama recette bi ma leen indil tey nag sauté foie la yomb na te gaaw na te sell na te neex na si ndogu. def sauté foie nag dinañ soxla 1 kilo foie mu ngi nii ñu raxas ko sa dagg ko ay dee dañ soxla tuuti kaani dañ soxla vinaigre dañ soxla xorom ak poobar ak tomate frais bi dañ koy râpé dañuy xolli pot bi râpé ko moo nekk nii dinañ soxla coriandre dañ soxla curcuma ak laaj haché ak huile d'olive ak benn kuddu tomate concentré ak ndox. Bismillah dañu ñëw commencé teg nañ suñu poêle mu ngi nii taal nañ ko dañ si def tuuti huile d'olive d'olive bi day tàng tuuti rek ñu ñëw sotti ci foie bi mu ngi nii may nañ ko tuuti colorage bu rafet dañ koy seppi ñu seppi yépp ñoo doog eggali togg bi dañuy def suñu laaj bi ñu atte woon kaani bi defaan ci poobar bi ak xorom bi aussi ak curcuma bi moo nekk nii léegi dañ si ñëw def suñu kuddu tomate concentré bi def si suñu tomate frais bi ñu râpé dañu xolli pot bi râpé ko moo nekk ni moom lañ siy sotti ni ci dellu suñu foie bi ñu doon sauté ñu def ci tuuti ndox bu yem rek ak vinaigre bi tuuti vinaigre coriandre haché léegi nag dañuy mélanger lépp ñu ñëw ñu ub ko ñu may ko 15 minutes rek ñu dindi ko recette bi gaaw la nee naa la neex na pour ndogu. sama soppi recette cuisine ne daal di pare na mu ngi nii foie sauté baa ngi nii yomb na te gaaw na te bëgg naa bu ngeen ko seetaane ci chaîne YouTube cuisine Néné Daat wala page Facebook cuisine Néné Daat wala Instagram Néné Daat ngeen reprendre ko ngeen def ko te di aimer di partager comme ça cuisine Néné Daat di leen indil ay surprise yu bari incha allah te gaaw te yomb te weer koor gi maa ngi leen di ñaanal wér gu yaram ak gudd fan bon appétit à bientôt.